motax affaire pouvoir du nu taxa yeungu affaire PSS ni mu démé dama tok rek gouverneur woluma gouverneur du Sénégal toubab la ma ñew mu jox ma ñaari texte bu arab ak bu français ma jang ko ta wax ma lu ci sa xalat ma jang ñaar yépp mané ko miki xana suñu constitution la muni ma waaw constitution bi ngeen nara am mu ngop ni ma lo ci xam mané ko ñaar de buñu taxawul dañu perdre muni ma ñaan mané ko serigne ak chef de canton ma ko ko wax muni ma yow gis nga verbe Mais est-ce qu'il ne serait pas bon d'informer Serigne Man ko mukk ma ko defé yaq lo xamni kenn du xam na mu toll muni ma ko noy def muni ko damay jël position buma jëlé position ba mu tang ba tang dañu dem wuti alliance Serigne Sy mu jexta muni may ay risque ngi ci man ko motax ma diko jël ane ko lu amul risque baxul yalla xamna ko lolu dajé intellectuel yépp dem ko tonu defa sen réunion ni dañuy laaj indépendance totale biñuy laté ñew fekk ma def sama déclaration rejeter lañ fa wax yépp wax ni duñu def mukk indépendance bi nek ci loxo neger yi kessé kessé duñu ko def parce que xaruna sengor ñew ba mu ñewé gis déclaration bi jogé Cotonou mom sengor mu bind ma lettre nima Serigne Babacar Sy mo la inspiré position bi nga jël parce que lañu arrêté ci Cotonou buñ ko doxalé ñun ñëpp dina ñu alko lool la wax mom sengor lettre bu rafet lima ci bind Mamadou Dia ñew def déclaration wax ni d'accordul ci sama démarche kon nak mouvement bima def nañu ko daldi dissoudre nga defé ni merna ci mukk dama daldi xam fu yëf yi mujj ndax ñaari philosophie yu bokkul la te ñoo séq réew mi kon nag ci éclatement rek lay mujj yàlla xam na ko moo tax Mamadou Dia mujj na ko wax ci kanamu Hadj Ibrahim Niass ni ma loonu critiquer rek d' accord naa ci da fekk dama ko mënul a wax rek te wax na dëgg ba ñu génnee Hadj Ibrahima Niass ni ma kii ku honnête la bu honnêtul woon du waxe nii yàlla xam na ko lettre ba ma ca sengor bind lettre bu ne rafeti mosuma ko gis lettre ba sax dafa am ku ma ko àbb ku ñuy wax Focar te nekkoon ak général de Gaulle ca Paris ma jël lettre ba jox ko Elisabeth Diouf pour mu yóbbul ko ko booba Elisabeth a ngi ca ambassade ba booba Abdou Diouf dencagu ko booba mi ngi am xale bu tuuti bu jigéen bu ko yàlla jox ma ni ko takk naa sagar ci tànkam ni mag ñi daan wax ma ni ko li ma metti mooy bu màggee dafay fekk ma màggat yàlla xam na ko pour wax la ni nun jóge wuñu ci pax ki nu yar lu ne la xam Serigne Babacar Sy nuy barkeelu ci moom rek boobu façon lool la moo tax ñu def PSS ne a comme dissoudre nañu mouvement bi nañu def parti politique pour wane li nu sañ ñun itam moo tax waaye bu fekkoon ni wut pouvoir rek la bu ñu sàccee élection ya kon nu taal réew mi waaye ba ñu sàccee élection ya nun ñëpp doon sant yàlla moo wax la ko yàlla xam na ko ba barki démb maa ngi ciy waxtaan ak Serigne Moustapha mii
manuko setal bobo bu fekkone ni no gagné tey rew mi ba légui ni ñuy saga niti pouvoir yi lan ñuy saga manuko ndax dana fekk duñu mëna gérer rew mi duñ ko man ko xamni doxal daayira defle te man nga gérer rew dama len koy laaj manuko seigne babakar ci amna juroom ñaari at di réorganiser daayiratul kiram mu teetic te monopole barke monopole ni ko Sénégal yi non lañu mel ils sont naturellement indisciplinés lol la yalla dogal ca Blaise Diagne ba légui jamma amul mo wax lako ca Blaise Diagne ba légui te ku ci ne boy tambali yiwu ngay tambalé te ku ci ne boy tambali yiwu ngay tambalé waye li Blaise waxone Seigne Babacar Sy ni ko yangi melni da nga xaw jeex muniko serigne namay def ba duma jeex parce que dama am ñenti problème problème bu jëk bi moy ñima xaritol defé nañ ni nocé pouvoir bi rek mo ci dess ñima bañ itam defé ni socialement rek momay daanel tubab yi nekk ci digënté bi di exploiter ñi ak ñi ba nopi te jabawu tubab la am dama am complexe am duma la ko neub yow ni ko ñent problème yi ñoma jeexlo ni setal lolu ah way xamulo ni mag ñanu yar ñanu yar te depuis Blaise ak legui lolu nekk ci Sénégal bu mu fi joggé ngalandu la fi bayyi ngalandu itam limu bëggona woné moy woné ni sénégalais la té bu ko woné ba mu jéx rek jiko wolof ñëw té bu jiko wolof ñëwé du fi def dara man la ko wax mu joggé fi Lamine Gueye ñëw aksi di doomu nit ku yu nekk un bourgeois nit ñi ku nekk ak sa bakkan ni ko kay dundalel nu suñu bakkan mu tok fi li fi nekkon ko ci new nit ñi seddo ko mu jël westam tek dem yonam bi muy delu ci nak mu indalé sengor sengor ñew ñu naan ki kaw asaman la joggé li mu jang tubab sa jang ko ñi du ko yob ci penc yi ak fune mu naan kamarat nit ñi daano al naan deggal neena kamarat yewi jaxan yoy yu kenn xamul wa yu kenn xamul te du nonu sengori boko waxe deug mu nanguko yalla xam nako lolou mom qualitém la mako xam ci mom dama dem di voyager pour ben projet bu ma am ndeke dama deud rek am ñu dem yaq bop bi dekk bi ma dem fi ñu tok di def réunion pour projet bi kenn ñew ni dafa jaxal parce que Sénégal ëlëk Senghor de ne visiter chantier HLM té kenn mësul gis fu président de la république di visiter chantier HLM même ministre sax waru fa dem directeur de construction rek fa wara dem ni ma kon nak amna déclaration bu mu fa wara def da ragal na ni sa présence fi motax mu diko def sétal lolu té lek sa rek Senghor def déclaration woné ni fi régime socialiste mo fi ne duñu nangu monopole munima justement lolo taxone man ni la nang ko deglu munima sa projet bi la maniko baxna munima kon nak on laisse tomber maniko non ce n'est pas parce que Senghor waxna lolo rek ñu wara bayyi maniko parce que yalla fi nek limu bind ci jëw nit ken mënu ci dara mu defé ni damay kaf man ko demal gis ak Senghor waxtan ak mom
Und dem gesagt, Sengor, wacht an dem Mom, Sengor, Nico. Ein Projekt, nur man toll, Fiji, Senegal, 30% direkt, le New York, Senegali. Parce que gestion, monunuko. Senegali, monunu gestion. Amna Khale Boubar, Bohamni, modon ministre hydraulique. Tenek, sama mbok. Tenek, talibé, Mam Serigne Touba. Mu ñew ni ma waxal Senghor bu mu waxati nit ñi lool parce que da fay bloquer avenirou xalé yi bu defé ci bop tuwab yene xalé yi gestion mënu ñu ko aduna da fay tukki ma dem séti Senghor mu ni ma woy man mako wax parce que fi gestionnaire amu fi bu ko defé 30% yi so bëggé ñu cédé lako ani ko dédé 30% soxla mako 100% la soxla manuko dang may wax nak man nga wala manulo munima manuma manuko bon lima xam ta xam ko moy bu mo fi joge nga jox ko ko jur lol la ya pour yow sa famille rek konté man konté wu sama famille konté wu maniko wanté tay la nuy takaluko abadan gis nga alakhir yalla buñu fa gisé mak yow billahi wal kitab mak ko ma jog di dem mu teye ma ni ma dede togal nu waxtan man safan taxul ma wax ko dama fogul ni rek fi dina fi am un gestionnaire bo meuna confier lolou te dem doxu sa soxal maniko budé lol rek kay def ma confiance munima kon nak def na la confiance maniko téléphoner ñi nga waxone ni doko nangu mu téléphoner len ni len nangu nako mu jax tak parce que lol la xol bu sel mu fa yobbu won motax yalla nanguko waaw ba taxna yenn yi suspicion yek yu ken xamul ci ay mukallaf ño xamni daniki rek ñu ngay xalaat seen barzakh way xalaatatu ñu leneen nga defini ay pouvoir rek yu ken xamul yu ken xamul yu ken xamul man non lay def ak ñom laaj ko maître abdoulaye wade bi amna bes ñu yonne ko ci man le président ivoirien bi moko yonni ci man mu ñew ni ma jugal dem ko di war gaaw bala tas Ousmane Ngom jitu na la laj ko Ousmane Ngom laj ko Ousmane mani tek bu mujju maniko demuma amuni ma lolu mënul nek ñu daldi wo Ousmane Ousmane wo ci téléphone bi mu wuyu nima président bang lay xaar wutal na la ñaari dalouay wutal na la dalouay ci hôtel ba ivoire wutal na la benn ci cocody pour nga recevoir fa dairie ndax éclatement da fay bëgg am ci nord ak sud maniko ñewuma rek yam fofu ñu jaxlé mom mu jaxlé ba diké jaxlé mané demuma ñu bayyi non ñu tek ci ñenti fan Abdoulaye Wade ñew ni ma wa yow kula xamal affaire bi ni ma ndeké bo demone aduna tukki billahi wal kitab ni ma ku la ko xamal ma ne ko ah ku nekk ak sa kilifa waaw waaye yenn yi ah soo amee yenn kilifa yi ñoo lay dimbale ci xalaat yooyu li ma ciy daj manuma la ko nettali manuma la ko nettali ba tax na affaire pouvoir ak pureté yu kenn xamul rek du nonu nak deug la nak mi ngi tollok buñu démé ba kenn ku né ni yaq ma gënal fexel yow itam lo mëna yaq nga yaq ko waaw et puis c'est tout koku non rek la bo démé ba ku nék ni yaq ma gënal yow itam lo mëna yaq rek yaq waaw koku lo rek la parce que mom rek ga dess bu dessé ku ne ni damay yàq yow it yàqal loo man rek waaw
te japp ci yalla nak man toujours non lay def toujours non lay def bu ko defé nu nek fi rek di talibé yonentibi nek fi rek di talibé cheikh nek fi rek di talibé mawla nek fi rek di talibé seigne babacar si et puis c'est tout lenen amul